ñu ngi sant suñu boroom sant ko amul àpp di sàkku ci moom ndimbal di ko jéggalu di ñaan mu musal ñu suñu ayu bakken ak suñu ñaawtee fi jëf. ku yàlla baaxam njub kenn mënu laa sànk yàlla ñu ko yàlla defal. ku mu bàyyi sa bopp ba nga dëng kenn mënu laa gindi di ko seede ne moom dong mooy buur nguuram bokk ak kenn di seen sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la yàlla yàlla dul koy wala mu cekk saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi leen di fàttali sama bopp ragal yàlla ak topp yàlla tey wax ne bu ñu doon jàngat fàttali ku jullu yonente bi day am na loo xam ne warul mën a ñàkk warul ñàkk mooy lu war a am la mooy lan lañ ciy jànge lan lañ ciy jële ndax fàttaleegu gi warul jël ci ñun ak gëm yàlla gu dëgër boo xam ne dafay ànd ak jëfe ndax moom loolu moo ko fi indi woon daa ñëwoon fekk jamono lëndëm mu indi ngëm yàlla ak jëfe nit ñi soppeeku topp ko. damay ragal nag ñu topp ci kaw ba delluwaat fa mu ñu jële woon yàlla ci yàlla muccal. moom de bi muy ñëw dafa amoon lu ko tax a jóg nañu xool loolu ak fii ñu nekk nii mooy dafa am ay objectif wala ay jubluwaay yoo xam ne daa ñëwoon pour loolu am ci kaw suuf te jubluwaay yooyu daa nekk yoo xam ne mënta ñàkk daa nekk yoo xam ne dafa kawe daa nekk yoo xam ne dafa sell waaye dafa nekk yoo xam ne itam ci la ñuy xettalikoo maanaam bu ñëwul woon du baax jubluwaay yooyu daa ñëw pour xettalinu ñu jóge ci ak réer ak ak torox ak i ñaawteef ak ak jeng ak ak texeet yi ci loolu la ñu génne woon yóbbuñu fan te yooyu dañoo bari moo tax ñu koy wax zulumaat ay lëndëm la dañoo bari nag neexul sax a lim mën ngaa lim ba fanaan fi du tax mu jeex mooy lu baaxul rek bu mu ñu fa génnee nag lim ñu yóbbu moom lenn lu jub lu wér lu leer la mooy an nuur amul ñaar amul ñett benn rek la ak fooy man di nekk coono ba mu ca daj ci nit ñi ñàkk koo nangul ci lii muy woote tax yàlla di ko fàttali que ne loolu bu mu la jaaxal bépp saa bu ma yebalee sama ndaw sama waay ci aw nit ñu am lu ñu tàmmoon te baaxul su ma yónnee ndaw rek dina sonn loolu bala ñu koo bàyyi moo tax mu nekk tàllaahi yow suñu borom jaraloon muy waat waaye gis nga sax dafa waat moom ci boppam mu ne maa ngi waat ci sama màggaay man yàlla subhanahu wa taala yow yonente bi bu la sa waa dëkk bi ak sa waa ñoñ yi jaaxal ndax xeet yi leen jiitu woon de dama ci daan yónnee ay yonent waaye du ñu ko faale dañuy topp seytaane mi nga xam ne daf leen di neexal ay mbir yombalal leen ay mbir yooyu moo leen di gënal li sama waa ji di wax ndax seytaane bu boobaa dañ koy jàpp kilifa mu leen di giide waaye nag samay wax du dañ koo ca xamante ni bii seytaane mooy sa kilifa rek jàppal ne yow maa nga lay xaaroo mbugal mu metti yal nañ ci mucc jaamu yàlla yi fàttaliku leen ne laata yonent bi ñëw àddina lëndëm ay bantaaki lu ñu taxawal sol yeneeni yére nga ne ma yan mooy xërëm yooyu nga xam ne dafa feeñ ci jamono bu bees bi ma ne la alal sax ci xërëm yi la bokk am na ñoo xam ne alal la ñuy jaam maanaam jumtukaay bu ne baax na ci yow pour nga am alal kon mooy sa yàlla doo faale dara nag na nga am sa alal rek noo ko amee baax na am na ñoo xam ne alal mooy seen yàlla kon alal ji ci xërëm yi la bokk am ñoo xam ne daraja ak martaba maanaam ñu nekk ci kaw ñëpp jaral na leen lépp kon ñooñu ut martabaay seen yàlla am ñoo xam ne ay jinne la ñu gëm ñoom li ñuy bàkkoo mooy ami jinne kon ñooñu jinnee seen yàlla am ñoo xam ne ay nit la ñu gëm nit ñooñu ñoo leen gënal yàlla ñoom lañ gën a bëgg yàlla ñoom lañ gën a ragal yàlla kon ñooñu ñooy seen xërëm am ñoo xam ne njabar la ñu gëm seen lépp ci njabar la
am ñoo xam ne ni ñu la bëgg alal am nguur muy pouvoir ñoom jins la ñuy gëm. Jins mooy sexualité, yëfu góor ak yëfu jigéen. loolu moom jaral na leen lu ne. kon ñooñu loolu mooy seen xërëm. kon nag la yonent bi ñëwoon jële fi lëndëm yooya démb andi fi ak leer, yàlla na ko yàlla fayal. te moom yàlla bi mu koy yónnee daf ne yërmaane la jóge ci man ma may leen ko. mu ñu wax ar rahmatul muhdaat, ndax moo ko ne woon yónni ma la ci nit ñi lu dul nga nekk yërmaane jëm ci ñoom. comme nag yàlla xam na ne yonent bi daf fiy jóge te lëndëm yaa ngi fi, leer gaa ngi fi, kon war naa am bu fi yonent bi jógee ay ñeneeni nit ñoo xam ne dañuy garder mission bi pour jëlewaat nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer, wala sàmm nit ñi bala ñu fee bàyyi leer gi delluwaat ca lëndëm ga. ñooñu nag dañoo bari lool. am na ci ay boroomi xam-xam, am na ci ay élimaan, am na ci ay sëriñ. yàlla na yàlla fayal ñu leen. te kenn ku ne yàlla baaxe na la foo nekk rek am na ku fay yor làmp boobu ak di yor flambeau boobu. yàlla na yàlla fay leen. moo tax yàlla wax ne ñu de daanañ yónni ci dëgg ay yonente, waaye yow mi itam ci yonente yooyu nga bokk sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu nekk ñuy bégle ñi jaar ci yoon bu baax di xuppa ñi jaar ci yoon bu baaxul. yàlla nee nag amul benn xeet, amul benn nation lu dul dinaa fa yable kuy dox même mission bi. kon kenn amul lay. yàlla sax dem naa dem a dem ba dëkk bu ne sax am na fa missionnaire boo xam ne day wane yoon. suñu différence nag ak jullit ñu jëkk ñi mooy ñoom bi leer gi ñëwee pour ñu gëm ko seen bakkan la ñu xeexal d'abord. maanaam weddi yi ñu gëmoon mu jural leen ay coono, waaye comme xeex nañu ak seen bakkan ñu dem nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yu baree fi amoon, laa ilaha illallah mooy benn naa fi am léegi ñu daal di koy nangu, seen bakkan nangu ko. jaamu topp bànneexu leneen ak keneen moo fi amoon, ñu ne doonuñu topp bànneexu kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala, te daf leen coûté cher na. seen jikko yu ñaaw ya ba mu jaral loolu leen nga jur doom di ko rey, doom ju jigéen nga rey ko suul ko, loolu jikko ju ñaaw la. islam dindi ko ba ku ko fàttalee ko sax da ngay jooy bëgg xam. kon gis nga ba nga gëmagul yàlla xool nga na nga meloon ci ay jikko yu bon, waaye bi nga duggee ci islam say jikko dafa daal di rafet, sa jëf daal di rafet. lu xaraam xamuñu ko woon, waaye bi ñu duggee ci islam nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk da ngaa seexlu lu xaraam, donte at yi passé yaa ngi ko doon def, léegi da nga kaa seexlu. li dagan nga xam ne xàmmeewu woon ak lu xaraam léegi moom ngay woon, foo ko gis nga nekk ci. ya nga gëmoon mu di ay caaxaan nga weddi yépp. di nga suñu borom di fàttalee ne ñi nga xam ne dañuy moytu taaxut nag bari na ay wax ak i sara, waaye ci olof mooy caaxaan rek, mooy loo xam ne jëmawul a fenn, jariñu la dara. te nag kenn ku ne xam nga ne lu la jëmawul fenn moom nga lay tardeel. ñi koy jaamu jëmuñu fenn, dañuy alku. waaye ñi nga xam ne dañoo moytu caaxaan ba du leen tardeel fenn, du leen yóbbu fenn, ñoom daal seen boroom la ñu dëgmal. yàlla dina maa kontaan ci ñoom, ñooñu dinaa leen bégal. ba pare sax mu ne xaaral ma commencé gale fa bashir ibaad yi, bégalal ma sama jaam yooyu leen ñi ma nangul. yàlla nañ ci bokk. barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawaadun karim barun raufur rahim. ginnaaw bañ sante yàlla julli yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax ne gëm bu wér moo sowe woon jullit ñu jëkk ña. wéetal yàlla bu wér moo sowe woon jullit ñu jëkk ña. am comportement yu baax kazalika, ndax bokkaaleeg yàlla boo seetloo day dofal nit. am na nit ñoo xam ne da nga naan xanaa ñi wéruñu, li ko waral mooy seen xol tawhid nekk ci, mais shirk moo ci ne.
moo tax bu ñu waxee mbaa ñu jëf nga ne xanaa ñi duñu ay nit. moo ne nag ñoom boo leen nee xanaa yéen dégg na dof ñu ne déedéet ñun ñoo wér yéen ñii yéen a dof. yàlla moo koy nettali boppam mooy boo leen nee bàyyi leen li ngeen def te gëm yàlla ñu ne non ñun duñu topp ay dof seer yi ñu tardé ñii. yàlla ne dañoo xamul waaye dof dëgg kay mooy ñoom wala gën laa yàlla moom xamuñu ci dara. yéefaru jëkk yi nag nga xam dañ daan bokkaale bu mu leen nax de koo ci ne ku la bind mun a yàlla kuy sa borom mun a yàlla comme ni ñu koy waxee ñun. mais kon lan mooy suñu différence ak ñun ak ñoom mooy nangoo jaamul yàlla wéetal ko waaye xam na ne yàlla am na te moo leen bind te yàlla moo ko wax ci aaya yu bari. soo leen laajee ku leen bind ñu ne yàlla te pourtant ay yéefar lañu ay musrikoon lañu. yàlla waxal boppam ne am na ci ñoo xam ne seen bànneexu bakkan mooy seen yàlla mu sànq leen. bànneexu bakkan na boo ko toppee suñu borom nee na li mu lay jëlal mooy xatamallahu ala samee dootoo déggati am njub lu baax dafay tànqal sax même kuy wax lu baax da nga naan seew mu noppi ndax yàlla moo kaste samee waxal bi xol bi dootul nangu ala basari gishawa bët yi dafa muur dootul gis ndax lan yàlla nee na man ku ma bàyyi ak sa bopp nga sànku kenn mënu laa jubal. ñooñu nag ak ñi mel ni ñoom seen bakken lañuy topp foo leen fekk du ñu xàmmee lu araam ak lu dagan leen intéressé mooy li ñu bëgg ñoom. xam ngeen ne moos màndi jëfandikoo dara sam xel ndof nga di ko def xam nga ne wéro muy màndi ndox mooy naan looy foon looy tux ak nga di ko jaay mbaa nga di ko jënd baaxul ba pare nga def ka sa gagne-pain kon wéruloo. naka noonu itam li xew léegi mooy bu njëkk dañuy wax da ngaa civilisé ci wax ci jëf ci col ci melokaan léegi xool lañ ñan ñoo nekk vedette mooy loo gën a vulgaire rek nit ñi gën a kontaan ci col ci wax ci jëf. am na ñoo xam ne ay jamono dañ daan nëbbatu ñooñu ñoo nekk ci kaw tey di feeñ. jaxasoo góor ak jigéen ci fu ñuy waye mbaa fu ñuy fecce amoon na jamono yonent bi mais bi yonent bi ñëwee jullit ñi dañ kaa bàyyi muy li ñuy wax ay soirée fay sa xaalis di consommer jigéen ñi fecc di la wër summi seen yére loolu dafay amoon yonent bi ñëw mu jeex ma laaj leen nag ndax loolu ñëwaat na ñëwaatul. fen wax lu dul dëgg dafa yomboon mais bi ñëwee dañ koo bàyyi xool leen fen fan la tollu fii mu ne. carte dañ daan carte rek ba fi man set bu dégg bëccëg xool leen ndax carte ñëwaat na am ñëwaatul. di waat te li ngay waat yaa gën a xam ne du dëgg xool leen ndax ñëwaat na am ñëwaatul. njaalo dafa bari woon xool leen ndax amaat na am amaatul. riba kazalik atte da nga atte nu mu la neex maandu déedéet xool leen ndax ñëwaat na am ñëwaatul. ku am doole nappaaje ku néew doole xool leen ndax ñëwaat na am ñëwaatul. kon nag lii li ko waral mooy ñàkk a topp suñu borom topp seytaane ak caaxaan ñu jëlee ñu ci leer yóbbuwaat ñu ci lëndëm. am na xaalis bu gudd ba yonent bi génne mu cay wax lii daanaka du benn sax fooy waaye ñu teg ci benn baat bu dëpp ak li ñuy wax muy caaxaan. mu ne ci nit ñi de am na ñoo xam ne ay caaxaan lañuy topp ay caaxaan lañuy gëm. nga defe ne waxul waa këram mu ne sama xeet bu mujj wii am na ci ñu bari ñoo xam ne ay naafeex lañu. naafeex day feeñal ngëm ci wax ak jëf pour nit ñi waaye xol ba ak bu wéetee weddi gu mat sëkk moo ci ne yàlla ci yàlla muccal. yal na yàlla ñu ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla jéggal suñuy bàkkaar jéggal suñuy waajur jéggal jullit ñépp muccal ñu te bañ ñoo boole ci way alku yi. yàlla dimbali ñu suñu ay noon ak i noono jàmmal ñu defal ñu am dimbal fu ñu mën di ne.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات الأولين والآخرين. ونجنا اللهم مع الناجين ولا تولنا مع الهالكين. وانصرنا على أعدائنا وأعداءك وأعداء رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم عجل النصر والفتح القريب والبشرى لنا ولإخواننا في فلسطين وفي أي بقاع هم فيها مضطهدون. آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.